ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit yi mbokk yin bokkal yàlla mbokki jullit yi mbokk yin bokkal yàlla subhanahu wa taala ñu ngi sant sunu boroom mi man te xam te am kàttan moom mi nga xamante ni xamam ga ak manam ga ci lay dogale moom mi nga xamante ni huwal hakim moom rek moo xam mbir mu ne fan ko yayee teg ak fam jekk nga xamante ni alxikma mooy wadhul asya fi amakiniha teg mbir yi ci barab ba mu yell ka xam nag alxakim mooy borom bi moo xam mbir mu ne fa mu yelle ak fa mu rafete ak fa mu jaadoo tax na ñun ñépp ci suñ biir kenn ku ne yàlla la tànnal fa ngay gane adduna te jekk fa waaye kenn tànnul sa bopp fa ngay gane adduna ndax xamoo fa nga jekk ak fa nga jaadoo yàlla moo xam kenn ku ne fam jekke ak fam jaadoo ndax huwal hakim moom rek mooy hakim moo xam mbir mu ne fam jaadoo ak fam war a ne mbokk yi borom bi tamit huwal hakim moom rek moo xam ñi war a fekke déwéntam jigleen moo ko xam moo tax moo koy def moo xam ñi xam ni ron suuf a gën ci ñoom ci weeru kooru ren moo tax mu jël leen yabal leen huwal hakim kooku rek mooy ki xereñ xam na ni ñooña bu nekkoon ci kaw suuf du gën ca ñoom mu yabal leen jël leen noppal leen ci beneen barab buñ continué nekk di dundaat beneen dund te gis na ni huwal hakim loola gën ca ñoom mbokk yi huwal hakim yàlla mooy ki xereñ ba tax mu ne am na ñoo xamante ni wërsëg wu yemamaay moo leen jig ndax wërsëg wu yemamaay la ñuy am ba duma leen ñàkk sama xaritoog ñoom ci wërsëg wu yemamaay la mën a dëgëree waaye bu ma leen xëppee ay milliards rek ñàkk leen ndax wàññum alal ak sàmm ko dana ma xañ sama xarit ya walaw basata allahu risqa li ibadihi la bagaw fi l ard yàlla dina du ñëpp mën a nekk milliardaire ndax du ñëpp a attan milliard am na ñoo xam ne bu ma leen ko joxee rek ñàkk leen walakin yuqaddir nee na dama koy nattale maa yasa dama koy nattale di xool la jaadu ca ñoom ak la jekk ca ñoom ma jox leen huwal hakim kon ñoo ngi koy sant ci xikmaam gim ñi dillu siwaat kooru ren fekk ñu ci kaw suuf loolu ci xikmaam la xam na ni sunu nekk ci kaw suuf mooy li jekk ci ñun mooy li jaadu ci ñun moo tax mu bañu fi waaye ci xikmaam bu xamoon kenn ci ñun ni ron suuf a gën ca moom mu yóbbu ko ndax moo am qudra gi moo am ilmu bi moo am xikma bi te walakin allahu yafalu ma yurid yàlla nee na li ma neex laay def waaye xooluma li leen neex mbokk yi ñuy julli ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam moom bi nga xamante ni waxtu wu ne ñu wax ko nani sonn ci jàng sunnaam si fas yéene koo xam sonn ci jàng histoire am fas yéene koo xam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ ñuy laaj ci biir bàmmeel roman boo mën a jàng ba maîtriser ko lu roman ba rëy kenn du la ko laaj biir bàmmeel savant boo mën di wóolu ba mokkal biographie bam bépp ba bu nu waxee savant bi nga mën a tari fan la ganee adduna fan la jànge yan diplôme la diplômé ak yan université la diplômé ak lan la produire ci xam-xam ak lan mooy ay injazaatam yooyu yëpp kenn du la ko laaj ci bàmmeel kin lay laaj man nabiyuka ku nekkoon sa yonent baa waajoon nga tontu kan mooy nabiyul Mustafa kan mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax jàngoon nga ba waaj tontu kenn ko na defaat bind ci loolu mooy yonent bi dañ ñu koy laaj ci question examen yi la bokk ci question examen yi la bokk te matière bi du matière bu nuy cof matière la boo xamante ci matière yi tax nga jàll examen ci la bokk ndax ñoo ngi nafar loola yàlla dimbaliñ ci mbokk yi
weeru koor dellu si na yàlla na yàgg dellu si dañu fi fekk, waaye bu ñu fi fekkee yal na yàlla dimbali ñu ak tal ak wér. weer wii de day école buy jàngale kon ni ko imam Serigne Sam doon waxee sànq xafidahullah, day weer woo xamante ni madrasa la moom Ramadan. kon niñ koy baaxoo di wax baatu Ramadan ulama ul lugha dañuy wax ni ñu ngi ko jële ci ramda gi firi doomu taal bu tàng. lan moo tax ñu tuddee weer woowu Ramadan mooy dafa ñëw li i'raqi zunub ngir lakk si bàkkaar yi ba bàkkaar yi set. kon weere ngi nii kon ñu tuddee doomu taal bu tàng. doomu taal bu tàng nag ku ko sotti ci lu nooy loolo day seey, kon bàkkaar dafa nooy ñu sotti ci doomu taal bii ngir mu lakk ko. yal na yàlla dimbali ba bàkkaar du fi des. kon Ramadan muy firi doomu taal bu tàng, menn weer moo ko tudd muy weer wii muy shahru Ramadan. weer la buy jàngale ni ni yaree bakkan, turabbin nufuus, ni ni yaree bakkan. daa ñëw pour yar bakkan, te borom bi nee na ku yar sa bakkan bam yaru texe nga. qad aflaha man zakkaha wa qad qaaba man dassaaha. kon weer wi daa ñëw pour yar bakkan. ni muy yare bakkan mooy bàyyi xel ni bakkan dañ la koo dénk, dañ koo war a tënk. am na ku leen boole moom moo sabab boo tëjoo ci sa néeg doo ko sañ, doo sañ a lekk donte lekk gaa ngi ci sa wet, doo sañ a naan donte frigo baa ngi ci sa wet. lan moo tax da ngaa bàyyi xel ni raqibun atid, ñaara ngi nii bu ma tëjoo tëjuwul, fii ma dugg bi may dugg dama leen duggaale. kon bakkan weeru koor day yar bakkan. mbokk yi loola nag ci frigo boobee am na am at buñ ko waxoon nan ci bàyyi xel ni frigo bi nay comptoir yi, comptoir yiñ toog te alal ji moomuñu ko, dañuy surga ci barab bi. ni ñuy seexloo frigo bi ci bëccëgu weeru koor nan seexloo alal di jàmbur te doyloo suñ salaire yi. ki mën a yar bakkanam ci frigo bi bu génnee ci frigo bi war naa mën a continuer yar bakkan ci alal ju moomatut. mu yar ci bakkanam lu mu ko jege jege du ko laal, xataa walaw ndaw si nekk ci wetam te lewu ko. mbokk yi weeru koor dafa ñëw pour séparer diggante way am yi, ñàkk yëg gin daan yëg xiif ak mettitu xiif, mu leen di yëgloo ni leen am na seen mbokk yoo xam ne atum daaw ba ren ci lii leen dëkkee woon, mooy xiif ak mar te amuñu lun lekk ak lun naan. kon dafa ñëw ngir kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum, séparation bi amoon diggante al fuqara wal agniya mu dindi ko ba yëgal ñi am coonoy xiif, am na mettitu xiif, am na seen i mbokk jullit yu koy dund. kon ku xiifati ci sa wet na nga yëg ne la nga doon xiif ci bëccëgu weeru koor xiif na mettee jàppale ko. mbokk yi weeru koor dafa ñëw pour yar bakkan ci wax ju jaaduwut ak wax ju ko dul jural tuyaaba. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni man lam yada gawla zuur wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku munta bàyyi wax ju jaaduwut ak jëf ju ba jaaduwut, sa ñàkk a lekk gi ak sa ñàkk a naan gi jëriñu ko dara. weeru ko daa ñëw pour yar ñu ci jàngum alquranul karim, ndax alquran moo ni woon képp ku dib jullit jàng alquran santuñu ko ñenn bàyyi ña ca des. njàng alquran fardu ayni la, mooy képp ku dib jullit jàng alquran war na la. faqra'u ma tayassara min alquran, waaw gi waawul jamaa la, na ngeen jànge alquran kenn ku ne lang ca man, kenn ku ne lang ca man. xanaa nag ab julit du tële nag dara ci alquran baqara banaas mu tële lépp, ma tayassar min alquran, ndax kenn ku ne da nga taxaw ëllëg ñu audit la sa digganteeg alquran. wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. sawfa tusaluun mooy kenn ku ne ci ñun am na ëllëg ci ay dossier sa relation ak alquran, kenn ku ne ci ñun nag. mbokk julit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci hadis bu ñu jëlee ci Abdullah ibn Umar ci ni ñaar ñii ëllëg bu yàlla tegee 16 ba muy toog di atte, ñaar ñii rek ñooy ne ci wetam.
keneen du nekk ci saal bi yàllay recevoir gaa yi ku dul ñaar ñi alquran ak weeru koor saal bi yàllay recevoir jaam yi wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda ñun ñëpp bu dee wuy ji kenn ku ne par kenn mooy dem amul kaay gunge ma moo tax borom bi doon wax buur yi ni leen bu ma leen deewoo ëllëg amul ay militants yu leen di gunge amul ay force de l'ordre yu leen di aar fama lahu min quwwatin wala nasir fama lahu min quwwa wala nasir ku ma ci woolu ba mu dee wuy si du ñu lay gunge du ay militants yu lay gunge waaye fama lahu min quwwa du ay force de l'ordre yu lay aar pour nga wuy si ma wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda sëriñ bi moom rek ay dem benn taalibi du ko gunge taalibi bi moom rek ay dem benn sëriñ du ko gunge waajur yi moom rek ay dem benn doom du ko gunge wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda waaye ana boo duggee ci saal bi lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom nga fay fekk dani assiyaamu wal qur'an yasfaani lil abd alquran ak weeru koor dañuy rammu ab jaam yasfaani li rabb bu yàlla àttee dossier bi ba noppi beneen riwaaya bu ñu jëlee ci abi umama nee na albahili radiyallahu anhum nee na sax bu waa ji dugg see la weeru koor di xool jëmm ji naan borom bi kii de saa waajee di ko joxoñ naan ko ay at a ngi nii mu woor ma samay bëccëg daawu ko dog samay guddi da ko daan taxaw naa fi la saa waaji di la bàkk ci kanamu yàlla ndax miin gim la miin ak xàmmee gim la xàmmee ci biiri gaayam bim daane la alquran ni ko may ma kii de maa taxoon ay gémminam di fuur ndax damay jàng di ma jàng ba gémminam di fuur maa ko tax a dog ay kilomètre ngir jéem a am lu mokkal ci man kii de maa taxoon mu bàyyi ay waajuram ndeyam ak baayam ngir mën a maîtriser ngir bëgg maa maîtriser kii maa ko tax a xiif kii maa ko tax a yendu àll yàllaa ngi di leen diglu ñoom ñaar borom bi ni leen waaw loo leen nar ci moom nag weeru koor ni ko kii manatuhu taam wa sharab binnahaar fa safi'ni fii maa ko daan tee lekk ba cëg maa ko daan tee naan ba cëg ba maag moom rek ma dugal ko àjjana fa safi'ni fii ba maag moom ma dugal ko àjjana alxuraan ni ko yàlla doo ko ba ak moom ndax lébalu ko moom kese man nag naa la wax li ma defal manatuhu nawma bi layl fa safi'ni fii maa ko daan tee nelaw guddi nelaw yu doy ndax marax géeg njël yi kon nag fa safi'ni fii may ma ramm ko yàlla atteegul ñoom ñaar ñu jug taxaw di pele de lan la yàlla mujj wax jël leen ko yéen ñaar ngeen xool àjjana ja jekk ci moom ngeen yóbbu ko rawahul Buxaari wa Tabaraani wal imam Ahmad wal Haakimi allahu akbar kon ñaar ñii ñu mat a xaritoon lan ci teel ñu mat a xàmmee lan tamit ci teel ndax fii greffier yi nekk ci biir tribunaux yi sax da ngay gis ku am xaritu greffier ngir lan juge bi bu dee àtte am dossier yoo xamante ni greffier bi moo koy yor mbokk jullit yi mbokk yin bokkal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ci weeru koor daan ko soññ saxaaba yi ci àjjuma gi njëkk ci weeru koor boo demee ci jamaul jaami' da ngay dégg ay ahadis yu bari ak i discours yu bari ak i jalasaat ilmiya yu yonent bi daan amal digganteem ak saxaaba yi ci njëlbéenu weeru koor ca jataay yooya yonent bi nee woon na leen sarax bi gën ci sarax yi mooy ngeen fekk res wu xiif ngeen fexe bam rekk fekk jëmm ju xiif ngeen fexe bam rekk mooy sarax bi gën a riis ci sarax yi afdalu sadaqa an tasbi'a kabidan ja'i'a fekk jëmm ju xiif nga jox ko mu lekk ba suur waxaat Muaas ibnu Jabal mi mu taqaloon ca jataay booba ne ko yaa Muaas ibnu Jabal na nga yëg ni ku jox ab jullit mu lekk ba suur ci bëccëgu ci guddik weeru koor na ko leer ni am na benn buntu aljanna ci buntu aljanna yu ko cay xaar te buntu boobu nag du tëj mukk te aw turam dañ koy tàppe ca buntu ba keroog muy faatu di dagg ci kéemam di dem àjjana kon ana borom kër yi dundal ñaata nit
ci seeni dépense kër. buñ yokkat buñ onk buñ mettitlu ndax la leen di xaar ëllëg kenn xamul lu mu toll. waxaat Jaabir ibn Abdallah ni ko bokk na liy waral àjjana itaamul muslimi saqbaan, fekk jullit bu xiif ngeen fexe bam rek. beneen bi mu waxaat ni bokk na liy waral yërmande ak suñu borom, fekk jullit bu xiifaat ngeen jox ko bam lekk. min mujibaati rahma itaamul muslimil miskin. imaamul Bayhaqi moo génn addis boobu. yonent bi waxaat na ci jitaay boobu bokkaat na liy waral jéggulug yàlla, fekk ab jullit bu xiifaat ngeen jox ko mu lekk ba suur. daal ciy teg ni man saqa saiman, ku jox ab woorkat lu mu naan ba xelam dal mu man koo doge kooram ki, saqa allahu bi kawsaratihi, yàlla dana ko jox mu naan ci ndoxum kawsara ëllëg. mbokk yi ndax ñu ngi dégg wax ci man saqa saiman saqa allahu bi kawsaratihi, ku jox woorkat mu naan ba am lu mu dogee kooram gi xelam dal bu ëllëgee kawsara du ko ump, kawsara ak sun borom bi du ko ump. kon bàq bi tooy na, ñi yor ji yi nañ ji. bàq bi tooy na, ñi yàlla dénk ji jiw yi nañ ji. bàq bi tooy na, ñi yàlla dénk jiw yi nañ ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit donnul ci alalam, donnut ci alalam, donnut ci alalam, amul ci alalam lim denc ci banque yi. nee na nit lim am ci alalam mooy lim jiital ëllëg. fa inna maalahu ma qaddama wa maalu wiraasihi ma axara. nee na alal ji nga moom mooy alal ji nga jiital bàmmeel mu lay xaar. te bokk jullit yi fi nii daanele mooy Abu Zarrin al-Xifaari radiyallahu anhu. yonent bi doon na ko jàngal bis ci waa banu Israil. jaamu ko te yàlla boo xam ne ibadata 60 sana, jaamu na yàlla 60 ans, juróom benn fukki at jaamu na ko yàlla mus koo mooy. bis ñëw mu tarxiis ci jigéen, jigéen tarxiis loo ko ba mu jote ak moom talewu ko. jaamu yàlla gépp effacé wu. ñi miin portable miin nañ ni am na fooy dugg lépp supprimé wu ba set wicc. ibadata 60 sana, waaye fa bi tilka ziina mahat xanha kul. nee na ci benn njaaloo rek la lépp effacé wu. mbokk yi juróom benn fukki at bari na de. yenn yàlla musal ñu ci tarxiis. góor yàlla yu bari jigéen leen daaneel. góor yàlla yu baree bari bu liiree tabaxaatul kubra Abdul Wahab Sha'rani da nga ca fekk góor yàlla yoo demoon nan ba xalim ak laaxul mahfuz la muy bind dañ koy yëg, dañ koy xam, waaye sawar lan mujj jigéen leen daaneel. liasubillah. moo tax ku ko ñemee ku ne xamoo ko. jigéen moom la nit yàlla gën a ragal ci dundam. yàlla yàlla dimbaluñ ci. banu Israël danoo amoon jaamukat yàlla aabid bu mag, daan jaamu yàlla juróom benn fukki at. bëgg lu lew gim daan lekk, bëgg lu lew yóbbeewul na ko daawul lekk ñam wi nekk ci waa dëkk bi, ci ñax mi la daan lekk, ñax. dem ba yaram bi verte ndax bëgg di dunde lu lew. bim faatoo nag ci mbiram yooyee mu faatu, ñu koy àttee ñaari malaaka yi ñëw bëgg koo cawi bàmmeel. beneen malaaka ñëw ni ko kenn du ko fi cawe. kii kenn du ko caw. malaaka yi daan ni danañ ko duma, ñu ni kenn du ko duma. xëccoo bi ci seen biir malaaka bee génn benn dossier buy tax kenn du ko duma. ban dossier la? keroog bi mu defee ñaawteef gi daa tiit ci boppam, seeti benn déeg doon fa sangu pour sangu génn dem tuubali ji yàlla. mburu yim yoroon tegoon ko ci tefes gi, ci buntu bi mburu mi mu yoroon tegoon ko ci tefes gi, ñaari miis mburu yi la, waaye yàlla boo xamante ni xel ma daa rëcc moo ñëw ba agsi ci ñaari mburu ya di ko ñaan pour mu may ko ko, mu joxoñ ko ni ko lekk ko.
nekkate ñaari miisi mburu ya wat na bàkkaar ba mu set wicc tegaat ko ci juróom-ñaar fukki at yi dellu si waat juróom benn fukki at yi ba bin tegee balance bàkkaaru njaaloo ba ak bàkkaaru ñaari mburu ya bàkkaari ñaari mburu ya daaneel balance ba balance yi daanu ci suuf. allahu akbar. ñaata miisi mburu ngay joxe sa kër? kii ñaari miisi mburu moo dellu si waat jaamu yàlla juróom benn fukki at. ñaata miisi mburu ngay joxe dépense sa kër? طويل لنا عمرنا صحي لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل اعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله وآفة هاحة ما قصة محن زلزلة شدة والفقر يا الله يلا يلا سمنو يلا يلا سمنو يلا يلا سمنو يلا يلا سمبنو يلا يلا سمنو يلا يلا سمبنو gan gi ñëw na yàlla nañ ko gungeeg wér gan gi ñëw na yàlla nañ ko gungeeg wér gan gi ñëw na yàlla nañ ko gungeeg wér yàlla nañ ci taxawee nam ko bëggee yàlla nañ ko nangul yàlla nañ ko taxawee nam ko bëggee yàlla nañ ko nangul yàlla nañ ko taxawee nam ko bëggee yàlla nañ ko nangul yàlla nañ am liimaan gu sax yàlla nañ am xol yu set yàlla nañ am liimaan gu sax yàlla nañ am xol yu set yàlla nañ am liimaan gu sax yàlla nañ am xol yu set allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim yàlla bu nuy suñuy noon rek